ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo. Can you tell us about Anta Kingsley and why you chose to write her biography? Well, that's a rather long story. I started writing about Zephaniah Kingsley. I first began the research on Zephaniah, the fellow who fathered her children and the one who called her his wife, although they were never formally married. Ki ngeen di gis ci image yi mi ngi tuddu Daniel Schaffer, nekkoon professeur histoire ci université bu Floride du Nord. Mooy ki nga xamante ni tey moo tax ba àdduna bi yépp xam suñu doomu réew bi ñu fas yéene waxtaane ci suñu vidéo bi. ci ay kàddoom moom professeur Daniel Schaffer nee na ci atu 1972 bi mu ñëwee Jacksonville en tant que professeur d'histoire ci université bu Floride du Nord, bi mu demee di visiter benn béréb bu siiw foofu ca Jacksonville bu tudd Kingsley plantation di ay dëkkuwaay ak ay tool yu yaatu. Ñi fa dëkkoon doon fa liggéey di nit yu ñuul yi ñu jàppee woon comme ay jaam. Muy béréb bu marqué histoire Floride ak États-Unis. Ki ko moomoon mi ngi tudd Zephaniah Kingsley. Ginnaaw visite boobu professeur Daniel Schaffer mujj intéressé wu lool ci Zephaniah Kingsley ak njabootam bu particulier bi mu amoon ci yooyu jamono, ndaxte jabaram nit ku ñuul la woon mi ngi tuddoon Anta Kingsley. ci noonu moom professeur Daniel Schaffer commencé intéressé wu ci histoire Anta Kingsley, waaye mu gis ni amul kenn ku ci bind téere wala def ay gëstu yu xóot ci jëmm joojule, lu dul ay article yu néew ci yenn ci journaux locaux yi. ci noonu mu jël ko def ko mbiru boppam, tàmbale di def ay gëstu yu xóot yu yaatu ci Anta Kingsley, dem fépp foo xamante ni moom Anta Kingsley mës na fa teg tànkam ci biir continent Amérique. mu dem ba ay gëstoom indi ko fii ci Sénégal, mu dem ba tracé ay mbokki Anta Kingsley. comme li nga xamante ni am na ko comme résultat, Anta Kingsley dañoo soppi tur bi ginnaaw bi mu yeggee Amérique. turam dëgg mooy Anta Madjiguene Ndiaye, nekkoon benn princesse maanaam lingeer bàyyi ko Jolof. bi muy am 13 ans maanaam fukki at ak ñett lañ ko kidnappé, jàpp ko, tooñ ko, jaay ko tubaab yi. Après 30 ans de recherche, professeur Daniel Schaffer bind benn livre en 2003 tuddee ko Anta Madjiguene Jai Kingsley, African Princess, Florida Slave, Plantation Slave Owner. maanaam Anta Madjiguene Ndiaye jugee ci Linguère jaar ci njaam dem ba yor ay toolu boppam ak ay jaam. This is a woman to be remembered, a formidable person with courage and intelligence and drive. And so I think we should tell her story and retell her story. Anta Madjiguene Ndiaye doonan nga ki nga xam ne tubaab bi daf ko jëloon yóbbu jaay. loolu war na toll tey ci 200 at. ràññi woon nañ ko trop ndax njàmbarteem, waaye woon turam fële ca Floride mu ne woon woy bi nag lañu woy di ko jagleel. Anta Madjiguene Ndiaye mi ngi gane àdduna ci atu 1793 fii ci Jolof, bokkoon ci famille buur. ci nettali nee nañ ñaar ci frèram yi mës nañoo nekk buur ba Jolof. Lat Koddu Madjiguene Ndiaye buuru Jolof vers 1840 ak Birayam Madjiguene Ndiaye vers 1850. ci atu 1806 ci jamono yi muy am 13 ans lañ ko kidnappé dem jaay ko tubaab yi en tant que jaam. ci histoire kidnapping bi am na 2 versions. benn bi dañ ne wolof yi ak pël yi dañoo nekkoon ci xeexoo bu metti
di laalante ak songante lu bari ci noonu ci benn attaque bu pël ceddo yu Fuuta yi defoon ca Jolof ci lañ ko jàpp moom Anta Madjiguene Ndiaye dem jaay ko. ci beneen version bi ñu ne ci benn xeex bu doxoon ci diggante Amari Ngoone Ndeela ak waa Jolof ci lañ ko jàpp kidnappé ko dem jaay ko. en tout cas fi ñaari version yi yépp daje mooy ci atum 1806 ci jamono yi muy nekk tout tànk nekk xale bu ndaw amoon 13 ans ci lañ ko jàpp jaay ko tubaab yi. ginnaaw bi ko tubaab yi jëndee moom ak yeneen nit yu bari jóge fu ne ñi ngi leen yóbbu Tëngéej Rufisque tëj leen ci benn prison de transit yàggul dara ñu dajale leen yóbbu leen ci port bu Rufisque yàpp leen ci benn bateau yóbbu leen Gorée. ay fan yu néew lañ ci teg ñu jaarale leen ci Porto aller sans retour. Anta Madjiguene Ndiaye nekk tut tànk bu xamul lu bari nara wan ginnaaw réewam ay mbokkam jëm ci béréb continent boo xamante ni xamu fa kenn xamul lu ko fay xaar moom ak yeneen africain yu bari. bato bi mi ngi teere Havana ca réewu Cuba. benn waay buñ naan Zephaniah Kingsley nekkoon benn businessman propriétaire de plantation bu siiw bu doon yëngu ci wàllu jënd ak njaayum jaam daldi ñëw jënd Anta Madjiguene Ndiaye. ginnaaw bi mu ko jëndee def na 3 weer foofu ca réewu Cuba laata ñuy am bateau bu leen yóbbu États-Unis ci dëkk bii di Floride. mais bi ñuy yegg Floride fekk na Anta Madjiguene Ndiaye mujj wan lor jëlee ko ci Zephaniah Kingsley mi nga xamante ni magee woon na ko lu toll ci 1 weeri at mu mujj def ko jabaram ba tax na bi ñu yeggee ci plantation bi tuddoon Laurel Grove Anta Madjiguene Ndiaye ak Zephaniah Kingsley ñoo daan bokk dëkk maanaam daawul bokk dëkkuwaay ak yeneen jaam yi nekkoon ca plantation ba. juróom benn at ci kanam ci atum 1811 ci jamono yi muy am 18 ans fekk tamit ñu jota am 3 doom 2 yu jigéen ak benn bu góor ci la ko Zephaniah Kingsley goreel. malgré li mu nekkoon xale Anta Madjiguene Ndiaye daawul dañ di wane fulla fayda ak jom bu mat sëkk bi ñu xamee doomi Jolof doomi Sénégal ba tax na Zephaniah joxoon ko cër respect bu mat sëkk en tant que jabaram même su fekkee ni mësuñoo marié officiellement. rax ci dolli mu amoon tamit benn esprit d'entrepreneuriat ak leadership bu yéeme ba tax na Zephaniah Kingsley wóolu woon ko lool bàyyee ko ak plantation bi muy gérer ak di toppatoo liggéeykat yi ci anam yu mucc ayib. ginnaaw bi mu nekkee une femme libre Anta Madjiguene Jai Kingsley dafa dem ci gouvernement espagnol bi nekkoon Floride ndaxte ci jamono yooyu waa Espagne ñoo moomoon Floride mu dem sàkku ci ñoom ñu jox ko daggal ko terrain bu toll ci 20 000 mètres carrés ci benn béréb buñ naan The Mandarins nekk Saint John's River mu sanc fa ubbi fa benn plantation daldi tàmbale businessu boppam commencé ak 12 esclaves yi ko Zephaniah Kingsley jotoon na joxaale ci bi mu koy goreel. mbir mi mujj dox lool ba mu dem ba moom ci jëmu boppam commencé di jënd yeneen esclave ak di def production bu am solo waaye ay weer rekk la durée ndaxte ci jamono yooyu américains yi dañoo nekkoon ci xeex bu metti ak waa Espagne ngir nangu Floride ba tax na ci atu 1812 mu am benn mouvement américain buñ doon woowee The Patriots dëkk ci di attaquer
nit ñu ñuul ñi espagnol ak plantation yi ak di leen néewal doole. Naka noonu bi Anta Madjiguene Ndiaye yëgee ni ñi ngi ñëw ñi ngi avancé te ci ñoom lañ jëm te bés bu sottee ba américain yi nangu Floride gi yépp ci espagnol yi dina metti ci ñoom nit ñu ñuul ñi ndaxte loi américaine yi reconnaître luñ woon seeni àq ak yelleef. ci noonu mu dem ci gouverneur espagnol yi ngir ñu rawaleel ko ay doomam ak ay liggéeykatam. yamul ci loolu mu delluwaat ca plantation ba taal lépp ba mu jeex tàkk ak këram gi mu dëkkoon lépp tolloon ci valeuru $1500 américains à peu près 1 million francs CFA ci yooyu jamono. après ci la soog a dem génn dëkk boobu comme quoi que ni duma liggéey sama alal ba mu toll nii ngeen ñëw di ko nangu lépp lay taal ñu bokk ci yam muy benn acte de bravoure di jëf joo xamante ni dañuy wëy di ko nettali ba tey jii foofu ca Floride. I connect with Anta when she sets fire to her plantation and land. She encounters some raiders, and instead of letting them have it, she burns the whole thing. Not only burning down her plantation, but pretty much exploding her plantation is one of the key moments and metaphors of that heroic kind of spirit that I view as truly African, and in times like now connects very well to an African American, particularly female. I can imagine her standing there, you know, with this African strength, while behind her, this plantation is on fire. She stands up there at the end and she holds her fist up. Degna, Degna, Degna. ginnaaw guerre civile boobu gouvernement espagnol bi dafa kontaanoon lool ci jëf jooju ba mujj may Anta Madjiguene Ndiaye terrain bu toll ci 1,4 km². Laurel Grove bi jëkkëram moomoon tamit américain yi dañ ko mujj yàq ba tax na ci atu 1814 Zephaniah Kingsley ak Anta Madjiguene Ndiaye ak seeni njaboot ak esclave yi mujj toxu dem fuñ naan Fort George Island tudd tey Jacksonville ca Floride du Nord. Comme d'habitude Anta Madjiguene Ndiaye moo doon gérer plantation bi su fa Zephaniah Kingsley nekkul te sax daaw fa nekk lu bari moom Zephaniah Kingsley. plantation boobu tamit mujj dox lool ba jéggi dayoo. ci atu 1821 ci la espagnol yi mujj bàyyee Floride ak américain yi ñaari at ci kanam maanaam 1824 Anta Madjiguene Ndiaye ak Zephaniah amaat beneen doom bu góor muy seen ñeenteeli doom. at yi di dem ñuy gën a nekk ci ay jafe-jafe agression yi jëmale ci nit ñu ñuul ñi ak couple mixte yi di gën a yokk di gën a bari. naka noonu Zephaniah Kingsley ak Anta Madjiguene Ndiaye ànd ak seeni ñaari doom yu góor yi ak lu war a toll ci 60 esclaves gàddaay génn États-Unis dem ci réew Haïti ci atu 1837. bàyyi ginnaaw alal bu bari ak tamit seen ñaari doom yu jigéen yi ndaxte jotoon nañ am ay jëkkër ba nekk ci seen néegu sëy foofu ca Floride. bi ñu yeggee Haïti ñu taxawalaat fa beneen plantation mais à une seule condition esclaves yi ñu fa ëndaale dañuy am liberté dootuñu leen tënk ndaxte réewu Haïti ay nit yu ñuul maanaam ay anciens esclaves ñoo xeex joxe seen bakkan ba taxawal ko am seen indépendance ba noppi ubbil seeni frontière bépp nit ku ñuul ngir ñu ñëw ànd liggéey réew ma ak tamit képp koo xamante ni day xeex ngir dog mbuumu jaam. Haïti di réew bu ñuul bu njëkk am indépendance ca continent Amérique. ci atu 1843
la Zephaniah Kingsley génn àdduna ca Floride ginnaaw benn voyage bi mu fa doon amal mais laata muy génn àdduna bind na testament bàyyee Anta Madjiguene Ndiaye ak njabootam lu ëpp ci alalam waaye ay mbokki Zephaniah ñu ne du ci dal ki ci gënoon a ràññeeku di benn sëram bu tuddoon Martha. naka noonu ci atu 1846 seen taw bu góor George Kingsley jóge Haïti ne day dem Floride lijjanti mbir mi mais bateau bi mu duggoon mujj réer ci ndox mi kenn gisatu ko. ci noonu Anta Madjiguene Ndiaye takk jóg laxasaayu jóge Haïti demal boppam ca États-Unis ca Floride ngir jàmmarloo ak ay mbokki jëkkëram ak justice américaine bi mu nekkoon lu compliqué lool mu yóbbu leen ci yoon di yéeg ak wàcc ba mujj am gain de cause sauver héritage am ak bu njabootam. So Anna takes him to court. And she actually won, which that in of itself is another just miracle of that day, that she continued to keep possession of her property. ginnaaw ndam loolu nga xamante ni yombul woon ci yooyu jamono rawatina ci nit ku ñuul rawatina ci jigéen Anta Madjiguene Ndiaye mujj des foofu ca États-Unis di ànd ak yenn mouvement yi di jàpp ci combat yi di xeex ngir nit ñépp tolloo àq ak yelleef ci kanamu yoon. ci atu 1870 ci bi muy am 77 ans maanaam juróom ñaari fukki at ak juróom ñaar ci la génn àdduna wuy ji boroomam foofu ca Jacksonville ca Floride du Nord bàyyiwul ginnaaw benn nataal buñ ko mën a xoolee waaye bàyyi na way wudul fay foofu ca États-Unis ak ci àdduna bi yépp. For me, it's such a universal story of women overcoming obstacles, of taking basically just the worst of circumstances and using it for empowerment. There's so many things that we could say should not have ever happened, but then we look at what she did with it and it's amazing. It's an amazing story. Plantation bi mu mujjoon nekk yoroon foofu ca Jacksonville di Kingsley Plantation te mu jot fa def 23 ans tey musée lañ ko def nit ñi di jóge fu ne ci États-Unis ak ci àdduna bi di ñëw di def visite. Plantation bi ak photo yenn ci esclave yi ngeen gis nii ci image yi. am na tey ay sët yu bari foofu ca États-Unis am na même ay sët yu bari yu marqué histoire ku ci mel ni Jonetta Cole di première jigéen bu ñuul bu jiite Spelman College. fii ci Sénégal jot nañ ko tuddee benn rue foofu ca Rufisque di benn ci rue yi ñu ko jaarale woon biñ koy yóbbu Gorée. Donc c'est pour marquer son séjour à Rufisque que nous avons baptisé cette rue qui va de la mairie au parc à esclavage. Donc c'est un choix assez juste et même très juste, un choix extrêmement important. Et c'est le début de la reconnaissance d'une dame qui doit faire le link entre Jacksonville et la ville de Rufisque. Voilà, peut-être que
vidéo bi tey lii la woon di leen jox dig daje ci yeneeni vidéo yu ni mel jaa ngeen jëf